bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma baad ñi ngi sant yàlla subhaanahu wa taala di ñaan yàlla mu doolu xéewal ak mucc yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam di dellu siwaat ci suñu dars bi nga xam ne moom lañ fi doon amal di ko amal talaata bu jot ak àllarba bu nekk ci pas-pas bi nga xam ne moom la salaf façon ak nettali yiñ ci nettali yi nga xam ne moo jógee ci seeni ci salaf di nettali pas-pas yi nga xam ne moom la saxaaba yi façon ak taabi'un yi tey ñi ngi jël pas-pas bi nga xam ne ki ko nettali mooy al imaamul Buxaari mu jële ko ci nit ñu bare ci ay sëriñam ñoo jàngee ci taabi'un yi ñi nga xam ne ñoo jàngee ci taabi'un yi ñooñu ñooy ay sëriñam lu mel ni ki al imaam Ahmad ak ñu mel noonu. imaamu Buxaari Muhammad ibn Abdurrahman al Buxaari moo dégg ci imaamul Buxaari wax ji mu daan ne sami'tu aba abdullah Muhammad ibn Ismail al Buxaari yaqul laqiitu aksara min 1000 rajulin min ahli al-ilm ahli al-Hijaaz wa Makka wa Madina wal Kuufa wal Basra wa Waasit wa Bagdaad wa Shaam wa Misra laqiituhum karraatin qarnan ba'da qarn thumma qarnan ba'da qarn adraktuhum wa hum mutawaafiruuna mundu aksara min 46 sana ahli Shaam wa Misra wal Jaziira marratayn wal Basra 4 marraat fi siniina dhawi adadin bil Hijaaz 6 awaam. imaam Buxaari li jiitu muy tàmbali dugg ci pas-pas bi day nettali ci ñan la ko jëlee mu ne taseeg naag lu ëpp junni nit ci boroomi xam-xam dégg naa ci ñoom ñoo xam ne Makka lañ dëkk ñi dëkk Madina ñi dëkk Kuufa ñi dëkk Basra ñi dëkk Bagdaad ci boroom xam-xam yi jamono jooju mu ne ñi mi ci taseel ñu bari lañ te ñu ci bari damaa taseeg ñoom ay yoon mu nekk ñoom it ñu nekk ay maas yu wuute nekkuñ benn maas ay maas yu wuute lañ lu tolloog lu ëpp 40 at ak juróom benn maa ngi dégg ci boroom xam-xam yooyu ñu dëkk ci ay gox yu wuute yu bari ñi dëkk Shaam ñi dëkk Misra ñi dëkk al Jazira nee na wala uxsi kam daxaltu al Kuufa wa Bagdaad maa muhaddisi ahli Xuraasaan minhum al Makki ibn Ibrahim wa Yaxya ibn Yaxya wa Ali ibn Xasan ibn Shaqiq wa Qutaybatu ibn Saïd wa Shihab ibn Ma'mar nee na ñooñu ñoo dëkk Xuraasaan mooy muhaddisu yi dëkk Xuraasaan nee na ci Shaam maa ngi fa dajeeg Muhammad ibn Yusuf al-Firyaabi wa Aba Mushir Abdul A'la ibn Mushir wa Abal Mughira Abdul Quddus ibn al-Hajjaj wa Abal Yamaan al-Hakam ibn Naafi' wa min ba'dihim iddatun kasiira ci Shaam dajeeg naa fa gaa yi ma tudd te lii ma tudd dama ko gàttal waaye ñu bari lañ ëpp nañ lool. mu ne bu dee Égypte maa ngi fa dajeeg Yaxya ibn Kasiir wa Aba Salih katib al-Layth ibn Sa'd wa Sa'd ibn Abi Maryam wa Sa'id ibn Abi Maryam wa Asbagh ibn al-Faraj wa Nu'aym ibn Hammad ñoo nekk Misra. nee na Makka Abdullah ibn Yazid al-Muqri wal Humaydi wa Sulaymaan ibn Harb qaadi Makka wa Ahmad ibn Muhammad al-Azraqi. bu dee Madina Ismaa'il ibn Abi Uways wa Mutarrif ibn Abdullah wa Abdullah ibn Naafi' az-Zubayri wa Ahmad ibn Abi Bakr Aba Mus'ab az-Zuhri Ibrahim ibn Hamdat az-Zubayri Ibrahim ibn Munzir al-Hizaami. nee na bu dee Basra dëkk bu nekk ci Irak la nee na maa ngi fa dajeeg Aba Asim ad-Dahhaak ibn Makhlad ash-Shaybaani wa Abal Walid Hisham ibn Abdul Malik wal Hajjaj ibn al-Minhal wa Ali ibn Abdullah ibn Ja'far al-Madini. bu dee Kuufa maa ngi fa dajeeg Aba Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn wa Ubaydullah ibn Musa wa Ahmad ibn Yunus wa Qabisa ibn Uqba wa ibn Numayr wa Abdullah wa Uthman ibn Abi Shayba. bu dee Baghdad Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in wa Aba Ma'mar wa Aba Khaytham wa Aba Ubayd al-Qasim ibn Sallam. bu dee ahlul Jazira maa ngi fa dajeeg Amr ibn Khalid al-Harrani. bu dee Waasit Amr ibn Awn wa Asim ibn Ali ibn Asim. bu dee Maru dëkk bu naan Maru maa ngi fa dajeeg Sadaqa ibn al-Fadl wa Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali. ñu baree bari ñoo xam ne dajeeg nag ñoom ci ay boroomi xam-xam ay kàngam. mu ne waktafaynaa bi tasmiyati haa'ulaa'i kay yakuuna muxtasaran wa an laa yatuula dhalik fama ra'aytu waahidan minhum
yaxtalifu fi hadihi al ashyaa nee na nag damaa tudd ñii rek ngir man koo gàttal waaye ëpp na loolu ëpp na borom xam-xam yi nga xam ne dégg naa ci ñoom dajeeg ñoom ñiy wax ju mel nii ëpp na lii nee na ñii ñëpp ma tudd kenn daawul wuute ci yi may tudd ñoom amuñu woon wuute ci yi nga xam ne maa ngi koy waaj a tudd ñooñu amuñu woon wuute ci ne anna diina qawlun wa amal ne diina kat imaan gëm yàlla wax la ak jëf loola romboon na ci dars yi weesu nee na li koy tegtale wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu diina xunafa wa yuqimu salata wa yutu zaka wa dalika diinul qayima suñ borom subhanahu wa taala nee na nit ñi digaluñu leen lu dul ñu jaamu yàlla sellalal ko jaam gi kon loolu mooy pas-pas bi wa yuqimu salata ñu taxawal julli kon jëf day am wa dalika diinul qayima wa yutu zaka ñu joxe azaka nee na nag wa dalika diinul qayima loolu mooy diine ju wér mooy diine ju jub kon wax donc du jariñ faw jëf daal di ànd ak moom wa yuqimu salaata moo tax Shaafi'i gi daf doon wax ne aaya bi moo gën a tar ci waa ahlul irja maanaam ñi wax ne moom jëf bokku ci diini ji boo fasee sa xol rek baax na nee na aaya bi moom lañ leen indil mooy lay wi gën a dëgër bi leen mën a rat nee na wa anna alqur'ana kalaamullahi gayru maxluuq ne alqur'an waxu yàlla la du mbindeef loolu it wutewuñ ci woon li tegtal bi mooy li suñ borom di wax inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayam summa stawa ala al arsh yuxshi llayla annahaara yatlubuhu xasiisa walchamsa walqamara wannujuma musaxaratin bi amrih lum ca teg ala lahu alxalqu wal amr qaala abu abdillah muhammad ibn ismail buxaari nee na qaala ibnu uyayna fa bayyana allahu alxalqa min al amr suñ boroom dafa leeral mbindeef daal koy tàqale li nga xam ne mooy ay ndigalam ci ay ndigalam mooy alquranu karim ndax li mu wax ala lahu alxalqu wal amr kon deg tecere ne kon xalq ak amru bokkut xalq mooy mbindeefi amru mooy ay ndigalam mooy alquran kon alquran du mbindeef waaye ci suñ boroom subhanahu wa taala la bokk ci ay melokaanam la bokk lii tegtal bi bokk na ci suñ boroom nee na arrahman allama alquran xalaqa al insaan suñ boroom nee na arrahman allama alquran moo xamale alquran daa ciy teg ne xalaqal insaan moo bind nit kon mooy wane ne kon quran binduñ ko du mbindeef ndax bu doon mbindeef la mën naa wax xalaqal quran wal insaan waaye dane allama alquran daal ne xalaqal insaan wa anna alxayra wa charra bi qadar luy xew ci àdduna bi lu metti wala lu neex lépp dogalu suñ borom subhanahu wa taala suñ borom moo koy dogal suñ borom nee na qul audu bi rabbil falaq min charri ma xalaq maa ngi muslu ci boroomu suba ci ayu li mu bind kon ay yi nga xam ne mooy am ci àdduna muy aw ay suñ borom moo ko bind min charri ma xalaq ak waxu suñ borom wallahu xalaqakum wa ma taamaluun suñ borom moo leen bind li ngeen di jëf ni mu leen bindee noonu la bindee yi nga xam ne moom ngeen di jëf ak waxam ji muy wax inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar lépp dama ko bind ci dogal nee na walam yakunu yukaffiruuna ahadan min ahli alqiblati bi zanb masala bi tamit rommoon na démb muy duñu yéefarloo kenn koo xam ne ci julli ñi la bokk ci bàkkaar bu mu def ci bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu mag la bu àggut ci bàkkaaru kéefër bàkkaar boobu bu ko nit defee duñ àtte ci moom ne kii yéefar la comme ku njaaloo wala mu rey nit wala mu def yooyu duñ wax ne kooku yéefar la ndax suñ borom nee na inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi suñ borom du jéggal koo xam ne da koy bokkaale kon bokkaale la dul jéggale su ko nit ki faatuwaalee waaye nag yeneen bàkkaar yi bu dul moom suñ borom mën na koo jéggale kon day tegtale ne bàkkaar buñ mën a jéggale du bàkkaar bu kéefar wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha nee na wa ma raaytu fihim ahadan yatanaawalu asxaaba muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nee na ñii ma tudd ñëpp musumaa gis kenn ci ñoom di tudd saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci ñoom lu ñaaw kenn ci ñoom mësumaa dégg mu wax ci saxaaba yi lu ñaaw nee na qaalat Aïcha suñu yaay Aïcha nee na umiru an yastaghfiru lahum nee na nit ñi ñëw ci ginnaaw saxaaba yi dañ leen a digal ñu jéggalul saxaaba yi ñaanal saxaaba yi ñeggal
وذلك قوله ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. yàlla di wax naan ne ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw muhaajiruun ak ansaar yi ñoom dañuy wax ne suñ boroom yàlla ñu jéggalaale suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci ngëm yàlla muy muhaajiruun ak ansaar yi saxaaba yi. wala tajal fi qulubina bul def ci suñu xol xillan ak mañeel ak kiñaan lilladina amanu ci ñi nga xam ne ñoo gëm. ñooñu loolu la ñuy wax dañuy sàkku yàlla jéggal saxaaba yi waaye nag du nekk di leen saaga wala di leen ngàññ. loolu ci bidaa yu mag yi la bokk. nee na ñi mu xam ñëpp ci borom xam-xam yi jamono jooju kenn daawul wax dara saxaaba yi. képp koo xam ne ab saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek daawuñ ko wax lu ñaaw. wa kaanu yanhawna anil bidaa maa lam yakun alayhi nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashaabu. nee na dañ daan tere ci tàbbi ci ay bidaa. xoolal ñim lim ñii ñëpp ñu bari ci jamono jooju mu ne teewul ñooñu dañ daan tere ay bidaa. bidaa mooy lan mu ne maa lam yakun alayhi nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashaabuhu. lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul woon ak ay saxaabaam ñoom bidaa lañ ko doon jàppee dañ ko daan tere. ndax wax suñ boroom wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an ni ngeen mooy ci buumu yàlla gi yéen ñëpp wala tafarraqu ci bu leen tàqalikoo. ci liy tàqale nit ñi mooy pas-pas yu baaxut yi mooy bidaa. fu bidaa dugg rek day tàqale nit ñi. waaye ci jamono ja nga xam ne bidaa amul woon muy jamonoy saxaaba yëpp benn lañ woon ñoo bokkoon lu ñu gëm ci gëm-gëm ci wàllu pas-pas yëpp. seen wuute yi daan am ci wàllu fiq lay doon te wuute yooyu daawul waral ak tàqalikoo ci seen biir. kii bu fatwaaya ci masala ci fiq lii kee fatwaaya teewul dañuy ànd nekk benn. ak wax ju suñ borom wax wa in tuti'uhu tahtadu yonente bii de boo leen ko toppee gindeeku. kon boo leen ko topput da ngeen sànku te mooy bidaa. nee na ñooñu liñ daan soññ mooy lii wa yaxusuuna ala ma kaana alayhi nabi sallallahu alayhi wasallam wa atbaahu. dañ daan soññ nit ñi ñu nekk ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak ñu ko toppoon. li qawlihi wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom nee na ko waxal ne lii mooy sama yoon dafa jub kocc na ngeen ko topp. bu leen topp ñal yi yeneen yoon yi nekk ci wet gi. boo leen ko toppee def leen ni tàqaleeg yoon wi nga xam ne mooy yoonu jub bi. boo jaaree ci bidaa rek na nga xam ne am na sunna boo bàyyi boo xam ne jaar ci bidaa boobu moo la ko yóbbee. mu daan ne wa an laa nunaazia al amra ahlahu. bokk na ci li nga xam ne it moom la ñuy gëm mooy ñu bañ a xëccoog mbir mi ña nga xam ne ñoom la yàlla dénk mbir mi muy nguur lu jëm ci nguur ki jiite jullit ñi ñuy bañ a xëccoog moom maanaam di génn ci moom bëgg ko fee jële ci doole ak xeex. mu ne loolu fitna la loolu dañ koy tere ndax day indi fitna. qawli nabi sallallahu alayhi wasallam thalathun la yughillu alayhinna qalbu imri'in muslim ixlaasu al-amali lillah wa taa'atu wulaati al-amr wa luzumu jamaatihim fa inna da'watahum tuhiitu min waraa'ihim. ndax xadis boobu nee na summa akkada fi qawlihi atiu allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. suñu borom feddali ko ci wax gi mu wax ne topp leen yàlla ak yonenteem ak ñi yàlla dénk mbir mi ñi bokk ci yéen mu jullit yi nga xam ne dañ leen a jiite. ñooña du dagan ci bopp ci yéen ngeen génn ci ñoom di déclarer guerre ci ñoom ngir bëgg leen fay jëlee ndax loolu fitna lay indi même bu fekkente ne daa tooñ sax suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle ñu muñ. wa an laa yara sayfa ala ummati muhammad sallallahu alayhi wasallam. ñoom it dañoo gëm ne kenn du yëkkati jaasi mooy xeex ci kaw xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. maanaam li cosaan muy ñu koo xam ne ci nekkul ab yéefar kenn atteegul ak yéefaram kenn du xeex ak moom déclaré ko ak xeex. loolu mooy cosaan. waaye nag dina am ay jamono yoo xam ne wala ay situation yoo xam ne bu ay nit jugee nag ne dañuy jàmbaarloog jullit ñi comme xawaari ji li ñu defoon jug ne dañuy jàmbaarloog saxaaba yi. booba Ali ibn Abi Talib dafa daal di xeex ak ñoom te teewuñ bi ñuy xeex ak ñoom jàppuñ ne xawaari yi ay yéefar lañ waaye ñoom ñoo jug nag bëgg a déclarer xeex
jullit ñi bëgg a indi fitna ci réew mi su boobaa nag da leen di delloo waat seen place daal di xeex ak ñoom ba keroog ñuy dellu siwaat nee na wa qaala al Fudayl ibn Iyaad ci salaf yi la bokk nekkoon nit ku baax nekkoon ku mën a jaamu yàlla nee na moom daf daan wax ne law kaanat li daawatun mustajaba lam aj'alha illa fi l-imaam li annahu ida salaha al imaamu amina al bilaadu wal ibaad nee na su ma amoon ñaan boo xam ne day nangu su ma amoon ñaan booy nangu nga xam ne benn laa ci am kon ki nga xam ne moo jiite jullit ñi laa koy jox moom laa koy defal ki jiite jullit ñi moom laay ñaanal ñaan boobu ndax moom bu jubee rek dëkk bi dana am kóolute nit ñi danañ nekk ci jàmm moom su baaxee lépp dina baax waaye moom bu dëngalee ñàkk a jaar yoon lu baree mu ma yàqu moo tax mu ne su ma amee ab ñaan buy nangu moom laa koy defal daal koy ñaanal mu gindeeku qaala ibnu Mubaarak ne ko yaa muallimal xayr yow kiy jàngale yiw muy Fudayl lay waxal ne ko man yajtari'u ala hada xayru li nga man lii kan moo ko man li nga wax nii ne moom ngay def ne boo amoon ñaan ki jiitu julli moom nga koy jox kan mooy def loolu man yajtari'u ala hada xayru Fudayl ibn Iyaad daana bokk ci ñu daan waar buur yi nga xam ne ñoom la dundaloon ku mel ne Rachid Haruna Rachid ak ñeneen kon lii mooy li nga xam ne moom la imaamul Buxaari nettali jële ko ci ay kàngam boroomi xam-xam ci salaf ñu baree bari ci ñim lim sax da ko gàttal waaye ëpp na loolu mu ne pas-pas yii ñoom daawuñ ci wuute lii yëpp day gën a tax ki fas pas-pasu salaf xolam day dal am xelam day dal lool xam ne li mu fas ay boroomi xam-xam yu baree bari ci jamonoy salaf moom lañ fasoon wala ñoom ñëpp salaf wuute wuñ ci woon waaye nag seen ginnaaw la wuute commencé am ñu baree bari daal di fas leneen daal di jàpp ne loola ñu fas nag mooy la gën a siiw mooy la gën a bari fekk ne déedéet ci jamono jii la gën a bari maanaam ci jamono jii la ay pas-pas yu yàqu bari ba nit ñi yaakaar ne pas-pas yu yàqu yooyu bari waaye gum bari mooy tax mu nekk dëgg wala daal bari na ay borom xam-xam ci jamono ji wala ci jamono ju ko jiitu tuuti ñu fas ay yeneen i pas-pas jàpp ne kon loola mooy dëgg ndax borom xam-xam yu bari yu ko fas waaye bu ñuy xool dëgg dañuy xool ci jamono yoon di tas ak jamonoy saxaaba ban pas-pas moo ëppoon ci saxaaba yi ak taabi'oon yi mooy pas-pasu bii pas-pasu salaf kon pas-pas boobu moom mooy pas-pas bi wér donte nit ñëpp àdduna bi yëpp wala borom xam-xam yoo xam ne dañoo ñëw ci ginnaaw fas leneen loola du tax pas-pas yooyu mën a wér waaye pas-pas bu wér ak bu ñàkk wér fu ñu koy nattee mooy ci jamonoy salafu saalih salafu saalih ñooñu nga xam ne yoon bi saa di leen tagg wax ne maas gi moo gën ci maas yi topp ba ca topp ñooñu lañ façon moom rek moo mën a nekk lu wér loolu rek moo mën a nekk lu wér loolu nag nit ki bu ko xamee xelam day dal ci pas-pas bi nga xam ne moom la fas wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain